gis nga pap xarum tabaski kikoy jox muy lek yene wuko graisse tabaski am la bëgg mu neex légui nak suñu digënté ak suñu dom ndax yorot nekkatu légui digënté nit ak ku yar xarum tabaski ndax légui dañu jur suñuy dom ngir ñu défar askan wi wala ndax dañu jur suñuy dom ngir ñu jox ñu ay biye makka ak diñu jëndal auto ak diñu tabaxé li kër ndax dafa am ko xamne yang koy romb diko xeb waye gis nga lebay lek bay bajantu nak ñam na lu ko upp te yengul bay lamu lek ba yek ko ba yek bopam di cepp cepp nak lek na lu ko upp te yengul kon yow yaay romb di xeb nit ki te ko gis muy xeb nit ci pench dañ ko wajulu ci bir neek gis nga pap xarum tabaski kikoy jox muy lek yene wuko graisse tabaski am la bëgg mu neex légui nak suñu digënté ak suñu dom ndax yorot nekkatu légui digënté nit ak ku yar xarum tabaski ndax légui dañu jur suñuy dom ngir ñu défar askan wi wala ndax dañu jur suñuy dom ngir ñu jox ñu ay biye makka ak diñu jëndal auto ak diñu tabaxé li kër li ñi def ci ñom ndax ngir ñom ñu nité la wala li ñi def ci ñom école biñu leen di tanal diplôme yi ñu leen di wutal fi ñu leen di yobbu ndax ngir ñu nité la wala ñu am kom mu ñu dello bu ñëk ba ci tay ji ci yenn kër yi bu ney wajal nit pa li ñi laaj moy ñett yi ndax da nañ ko défar ba mu xam lu bëttam wara xol ak lu bëttam wara jomba xol ndax da nañ ko défar ba mu xam lu lamiñam wara wax ak lu lamiñam wara jomba wax ndax da nañ ko défar ba tankam xam fu mu wara dem ak tankam xam fu mu wara jomba dem dama mbaat bo xamne pap ci bir neeg bi ak ci ëtt bi ak ci penc mi ñetti waxtaanu duñ ben nit da daan xam lo xamne ci bir neeg rek la ko wara wax legi nak lan daan waxe ci bir neeg pap mo ñew ci penc mi lan gis nga amna fecc mo xamne tay ñu koy ñaawlu ci télé bi xamal tax ñu koy ñaaw jigen ñi dañ daan dajé jigen ñew di sey si ñu and ñom jigen ni neen genné ci kër gi jëm ca téen ba dem ba fo xamné ñom do nga fa né jigen ni kenn ku ne naan sa morom lo indalé sét lo indalé sét bi genné ay séru biiram diko won ay morom ni jigenam né len man dé li lañ ma yabé li la indalé légui tay da ngay gis ku jël clip wané lola kon lan daan waxé ci penc won ko ci all bo xamné juroomi nit akoy féké lolu lañ genné tay indi ko ci penc gis nga kérok banu démé banu démé pap ba nga xamné nit ki boko yar yar ci sa bop doko bot dafa am lokoy fatelo lan motax mag ni daan bot mag ni dañ daan bot buñ la boté goné dafa touti lu né dakoy yéem dafa touti ba bu sigé aduna dakoy tim mag ni doon bëgg goné bañu yému ci aduna ñukoy yëkëti bam tollok mbagu mag goné gi di tim aduna du ko yému ku goné guñu bot ndax day tim aduna du nek lu reey ci mom legui nak lan lañ xewal sa dom day juddu nga tak ko ci bir mu ne jak kersa beut day dañ ci mom ta kersa beut pap xawma nu tud ndax lola dafa amut ci wolof gis nga mbir bo cey dugg da ngay wër baat bi ci sa lak boko wëré ci sa lak baat bi amut ci wacc ko xamal na du yow pap ku lek lekuk jangur am wopi jamur ba rusi amagul won tension amut ba nu jigane rusi ñew di rusi la tension am ku lek jambour am wopi jambour ku wax jambour am dikoy jambour bu ñëk ba nak dañ daan jël goné mu juddu ñu né dafa ñew lum indalé ñu né dafa indalé mbax dikoy yu bax rek la indi ñu né lan moy suñu liggéey ñun ba goné gi mom ci bopam bu maggé ñun duñ ko soppi waye dañuy fexé bam gëna bax ñu ne kon bu juddo ba bu mi am juroom ñaari at bu mu genn bal len ma ci wax ji way non la ko mangi don wax bu mu genn lupum ndayam gone gi dawul tok 2 secondes wala 5 secondes wala 10 secondes ta xamuñu fu mu nek lolou lañ tudon le contrôle de l'espace de pudeur
bu xalé bu goor togué gisunu ko gisunu xalé bu jigen ñu lijeenté fuñ dugg way bu fekkenté nak yow goné gi bu juddo doto ko yow doko gis doko tek beut goné gi 11h du soir da ngay genn ci mbedd mi tassé goné yu am fukki at goné yu am fukki at ak ben c'est grave lolu mo am dañuy fekk goné go xamné pap juromi at la am ñu yonni ko lan lañ ko yonni demal lebi suna ada goné kenn duko yonni mu lebi dañ ko yonni mu fay bor ndax mu xamné lepp du deug fay boroy deug goné kenn duko yonni mu ñaani dañ ko yonni mu mayé mu xamné ñaan du deug mayé deug ta goné nak kenn duko jangal sacc xamou ñu ko jangalé sacc sa papa ñew na nga ne ko waaw mu ne mi ngi sang mu ne dawal jël portefeuille bi rocci na ci 1000 francs lay lay dama jangal sacc ko yego wacc sa yaay anamu sama yaay dafa genn tay lu ngeen yendo mu ne ah sama yaay de tay mom mo ak badjan dumbe ño nekkon ci bir neeg baay jaangi jangal dom ji wax lulul deug dang koy jangal netali te gis nga pap penc mi amna lu ci bi wax duma ci ñewat legi moy ci ndabli penc mi tay problème biñ am moy ñak kersa kersa nak mi ngi commencé ci nit ki pa buñ koy sang goné buñ koy sang ci bir kër ta duñ ko laxas tamal ko muy téla gis awra diko téla génné ci fiñ koy sangé di romb kër gi di dugg ci neeg bi goné gogo du am kersa ak awra te yoy dañ koy négliger ci niñu dëkke ben bi goné ci bopam goné gu jigen daaw gis awra bu gor gor daaw gis awra jigen tay ci bir douce bi dañuy bolé xalé bu gor ak xalé bu jigen sang len ci bir douce bi ta buñu démé ba am fukki at ak nangam waratuñ ko bok waruñu bok neeg buñu fana khat khat jamono nak dina dik ben ben neeg la am waye ci ben neeg bi nan ngay téréle gor ñi nan ngay téréle jigen légui nak su fekkenté né def nga lool man nga espérer mais lan ngay jangal goné gi ndax dang koy jangal xam xam wala ndax dang koy jangal jikko xalé bi jang menuisier bu ko jox menuisier bi gëna rafet liggéey jox ko menuisier bi nga xamné muso gis ci koñ bi client bu ñëw ne ko lutax livré woma à temps bu ko jox tailleur bi dakk ñaw bu ko jox tailleur pap cheikh ndax limi ñëwal pap cheikh rafet jëlul tailleur bi nga xamné muso gis ku ko poñé ndax koku jikkom baxna bu ñëk ba dañ dan xol ku jikkom bax ñu jox ko goné mu défar jik légui nak dañuy xol ku santam neex lol moy problème bi moy yar bi yar ak yafal du ben xam nga lu différence pap yar moy éduquer yafal moy élever yafal moy xey suba jox ndekki jox agn jox rer lola rek ngay lijeent dugal ci école bu baax defé né yow paré nga ca légui yow école ba nga né dafa baax lutax nga né dafa baax ndax saytu nga ñe fay jangal ndax lijeenti nga lan fay jangal motax dal ma yaakar ni su fekkente ne dañoo bëgg réew mi baax goné nan leen wax na la goné du joxoj mag waye goné bo bañé mu joxoj mag bu ko boté kanam day am kersa goné dañ koy jangal xol seug mag dañ koy jangal yeureum goné waye magum katchor goné goyu lay andal de réew na bu fekkente ne goné ya dañoo yara diko mag ñu dof réew mu du dem ta problème biñu am moy budé jigen nga buñ lay tuddé nit nokay woyé yeen jigen ni kiñ lañ tuddé nu ngën koy woyé badjan badjan turandu badjan moy lan badjan moy bay bu jigen moy bay jigen nijaay moy kiné yaay nijaay ci yow waaw kiné yaay ci yow ñu né nijaay légui su fekkenté nak yow kiñ lay tuddé dang ko wara badjan dañuy sét ci mom ay mandarga yo xamné dana né ci yow légui pap ku ñuy tuddé suñuy dom légi pap ku yar suñuy dom légi ñun ndax wajal nañ suñ bop ngir yar suñuy dom aujourd'hui dal projet bi moy mbedd mi ni mu mel ni la négi mel ku ñuluk sa jëkër yak sa dom waye ku ñuluk sa jabar yak say dom il faut que nit ñi xam lolu ku ñuluk sa jëkër yak say dom mais ku ñuluk sa jabar yak say dom donc il faut que ñu réfléchir ci lolu comme gone légi dañuy téla génn suñu loxo biisu ndjay ngi ni day liggey sama jabar je te keur ga bam amé ñaari at la ko commencé di denkal ak genn ak ñew waaw légui mom ndax duñ am rendez-vous ak sun goné légui ndax mënu ñoo fexé bës bu né ñu liggéenti ñaari waxtu yo xamné ku né da nga tok di label sa dom xam nga lepp moy lan pap pap lepp moy fekk goné gi nga xamné mënagula réfléchir ci aduna bi ñu waxé ak mom ni mu tollok mom ñu né ko
yow de sa xel mi dafa wara nek xelu mathematique da nga wara meuna wagn ñu label ko lepp bo xamne dañ ne ko goné gi de bayam da ko jox yab mu jël yab bi sanni ko ci guuy guuy gi jox ko doomi buuy mu dem sanni ko ci geej geej gi jox ko jeen mu talal ko ci all bi picc mi jël ko picc mi bam ko lekke jox ko dunk mu jël dunk bi sanni ko ci tal tal bi jox ko xal mu jox ko ñadon tukki fay xal wi bin ko fayé jox ko aw bay bay yu amut bejeen mu jox ko teug bi diko wutal bejeen door ko bay wi dé mu jox ko ab lire mu tek ko ci yoon wi bur fel ñu na xalé bi netali xalé bi bu fekente ne ordre bi man nako wax dañuy liggéey memo technique liggéey bon xalé bi ñu nako netali xalé bi ne wa ñu nako depp ko xalé bi depp ko ne mom de ab lire lan ko jox teug be ko jox teug bi bayam la ray bay bi ñadon tukke ko jox ñoñu ñoy jëlon xalam xal wi al be ko jox al bi lum jëlon dunkam dunk bi lum jëlon picc picc lum ko jëlon jëneum jëm fum ko jëlé ci geej geej lum ko jëlon ñu ne teggal guyam guy go fum ko jëlé ñu ne yatam la ko joxol xalé bi ñukoy tamal mu structure xelam ñu ñew ñu ne lolu baxul ñu ne lan ñoo bax ñu ne Cendrillon manal li jënt Cendrillon fum joggé nga dem xol les contes de Charles Perrault nga xamné 17e siècle fukki xarnu ak juroom ñaar la ko tubab bi jëlon parce que boba amna lu mbëgg ci ay doomam légi pap xam nga lepp moy la lepp xalé bi ngui koy defal mu xamné bukki bu ligéyut ci tol bi bu ligéyut ci tol bi bu ngone bu laalé sax bi ñu dal ci xaw xalé boba du ñak jom dana ligéy amul benn lepp bo xamné nit dana togn ba paré am ndam tay na gis nga goné du ragal mukk ki koy lebal pap té ñun waxatu ñok suñu dom dañ leen di gëdd rek xamaluñ sék ak suñu dom lek nga teddel jogal da goné dañu juttu pap ba am fukki at ak djuroom boko laajé ku djur sa papa mënal diw nga ko ku djur ko xamou sun kër yi sax amul sun photo yi waju amna ci sax ñun ño xamné sun kër yi buñ ko défé ci yenn quartier yu rafet bi sun yaay bu duggé dañ koy acc dañ koy bañé génné ndax da yaq décoru kër gi c'est vrai pap lan lañ bëgg yeen façon dom lañ bëgg ndax dañu bëgg ay dom yu nité yo xamné da lañ défar gis nga nak bu fekkente nak dañu bëgg ay projet économique ay distributeur automatique de billets de banque distributeur automatique de xam ni koy tuddé tit de Mercedes ak ay 4x4 lola yomb na waye li nga xamné moy suñu responsabilité tay moy Sénégal gi goné yi nañu xamné ki nga xamné fekké na sa bidd ci biir koñ bi nang ko maytu gis nga goné gu yarul né su li boru bayam té du ko mëna fay dëgg la am bi reen geey ma xam dëgg fa té di leen nuyu ñom ñëpp di nuyu waccu bén ak ñëpp am bi reen day goné gu fa togn mak da nga ko wax lo xamné da nga ko dégg dootu wax ak mak bu ko ci pencé loolu su ko ñëpp doon def mu baax ndax yow da ngay romb goné yaruñu la miñam danger bañé yar la miñu xalé moy Sénégal dañuy jaay ko am gis nga ko amut loxo dang koy jay ba jay ko emay Sénégal ñoo lay fekk di la xam naan la yawa nga nek ci penc mi wax ñu naan la yawa nga nek ci penc mi wax ñu naan di wa ñeme di wa li di la xam ba yekati la ba ca ko gis nga bo naan dir di wat kenn du la takkar dafa am ko xam na nak mom dañ nan ko lu kenn ñimu tax ya koy wax ci penc bi mu ne def mu defene dafa am fit waye dof rek kay def lu neñ lu ñew mu wax ko bu ñaan yar salamine nak yow bo bëgge wax salamine bo bëgge saga salamine day dam bo bëgge xaste salamine day dam so bëgge jog ngir sacc say loxo say cieur dañuy dam so su fekke da nga bëgg jog pap pour def lu bon yalla xam na day mel sa bop bi day metti day am yamb yu ci ne nan la baxut mais nak comme dañu nek ci rew mo xamne ken xolatut ku bax dañuy xol ku am ken xolatut ku bax dañu xol ku siw ken xolatut ku bax dañuy xol ku kuy joxe te lidjenti wut la ngay joxe foko jele wa pat ñepp nak dañu dawuti alal man nak lool motax ma yaakar ne xarita beske yi bax na bari nañ ci keer yi lool xarita beske yi bari nañ ci keer yi lool waye doomi yafal yi bari nañ ci keri te doomi yafal yi amuñu njari nanu delu swat ñun parents yi ñu changer suñu rapport d'abord ak keer gi changer suñu rapport ak école ci lolay daanalé école sénégalaise ministère de l'éducation nationale le tudul ministère de l'instruction nationale ministère de l'éducation moy ministère bi yar
ministère bi yar nak sañu ñu ne ñu lañu tuba bi bëgg dañ koy def goné gi sañu ko gëdd sañ man de bamay jàngalé ku sol jumbax auto man la jumbax auto élève auto té biti ndax way jur nga ku bënn nopp ci biti lolu nak responsabilité bob jàngalé kat bi mënu ko am su fekkenté né suné élève bi gënal wajur bi ñew xulo mom ci biir école il faut que li jàngalé kat bi bëgg nek li wajur bi bëgg mu nek ben donc motax ma yaakar né nañu délos wat suñu xel ñu yarat suñu bop pap inshallah bu ñu yaré suñu bop ba nopi nak ñu laaj ñett yi laata may ñew nu aduna bi melo bi may dund nu ma def aduna bi buma dé nan la bëgg bayé aduna bi ñett yoy ku koy laaj su bop sa yu né loy dugg dang ko xol da nga xam ba xam bax nga wala baxo wala nak da nga bon man nak dama bañ ñi mel ni man motay may waxé ni ma waxé way sama baye de néwon na ma bis buma la déggé nga xulo ak mak maréndi la lolu ci kokki la mako waxone ngañ ge yalla na dem aljat allahumma amin kérok la gëjël ñëmé gis mak mo wax ak mom way légui loy gis xalé yu ndaw ngay gis amuñu fukki at ak juroom ñu taxaw ci facebook taxaw di saga ay mak mak ñi nak lay terminer man mak mu am ñaar fukki at ak juroom fan wéré at ñeen fukki at juroom fukki at taxaw défé né yow am nga fulla am nga fayda ndax ci pench mi ngay taxaw né da ngay tag saga yow ku lay tuddé dom xana ku la ragal yow ku lay tuddé rue ku lay tuddé mbedd ku lay tuddé avenue kenn du lu ko tuddé yeen say dama tok bi ci ak bané pap ndax oustad ndax ndumbe ci am mi amna ay mbokk ndax dama jek ba ci ak ma gis ndumbe ci am mu nekk ci télé bi di wax wax yo xamné ku gëna ñak kersa dal ya gëna siw deug la dé waaw légui compétition ñak kersa mom ku daw ba jël pé ban ci xalañ lay takal compétition ñak kersa ku daw ba jël pé ban tak ci xalañ lay takal té mala gëna ji man moy sama problème sénégal mala gëna jibi mala gëna koy wax du sa bop mala gëna yow ngay wax sa bop do wax lu baax sa bop mala gëna kay goré mala gëna kay yiw mala gëna kay tedd mala gëna kay yiwal waye mala gëna dof ayo sa bop ngay wax di mala gëna rakkañ yoy da lañu tétéro ci dëkk way mala gëna kay yërmal sa nday ak sa bay ci la juruñu dof juruñu ko bon juruñu ko yiwut balen ma wax ju guddu ne dede way amna solo lola nak la bëggoon wax dëgg ne yalla ñu xamne doxoñante bi ci réew mi amul ñu fi doxoñ ne ko da nga bon ben baram nga ko doxoñ ñett bara nga ngi lem jëm ci yow loko joxogn ci lu bon rek ñett gi ci yow ndax sa ñetti barama ngi lamu jëm ci yow nan bayyi joxognante bi fi nan fi xasse nit jikko defum way nan bayyi waasa yi ñu tuddu nanu bayyi nday yi ñu tuddu nanu bayyi bayyi yi ñu tuddu ko fi tag ñaari mamam wala juroom ñaari mamam gën tassé nan def ndank ko xamul al buri bok ak la dior da nga xass tadior ko xass xayor xaj jolof rew mi dafa jaxaso mbok gi dafa laxaso waaso xaju fi xam nga fi ban waxtaanu fi am solo waxtaanu dom badjan ak domani jay mam ak seut kal ak gam sek nga sant ab dofu sek nga jaw nga sant ab dofu rew mi nak la seigne sidou mokhtar waxon lay tambale ki yor solo bon indi ko ci rew mi da nga andak sama mom solo bon genn rew nak fofu lay danele ñu xamni goné yi dañ leena amel ak goné yi dama leena yeureum goné yi dañu xamut nañ leen xamal goné bu juddu nak da koy jox pistolet rek bu magge bu reey nit ya ko toj nan xol jouer yi ñëna suñ doomi goné dang koy jox livre tay dama dem ci bibliothèque parcel assini ba dama rus fekkuma fa genn goné ma dem geej fekk mu fess del ñepp ci barabu xam xam yi kenn nekutu pap lool lay danelé suñu doomi duñ ay projet économique ay projet humain lañ dom juruñu ko pour mu jox ñu passu mak dom dañ ko jur ngir défar ko ba mu xamné daf ñoo wara jox passu mak ndax yeen say dom jox la passu mak rek ngurus ndax nga xamné ligéyo ci dara defu lo ndayam dara defu lo doon dara bam jox la passu mak wa salam